askan wo lañ leen tégon ci mettital ci fitna xokatal dundug metti ak ay jafé jafé tolof tolof niñ ko yoré won réew mi ba tax mu voter pour ben changement askan wo ragné la yu xamé la donc buñu naré tay ñew juroom ben wèr kalen tégon lolu bëgg ñew gëm ni juroom ben wèr nit ñi mën nañ ko faté japp naan askan lan ngeen di tontu askan wo wé di wax né dundu bi xerna dëkk fi metti na jamono yi ñu né xam nga amna lo xamanteni nit ku ne am nga ci sa gis gis yow Nicolas xeyna mën nga nekké ci situation buy tax nga ni li jafé na ci man mais xeyna amna kenen ku mëna taxaw ni ah li yalla defal na ma ci sutura defal na ma ci tawfiq situation bi ñu fi fekk parce que nak wax deug yalla man xeyna ñun niñu tamalé liggéey ak djégo yi ñu baral motax nit ñu bëri japp ni ñun dañ juroom benn wër donc lañ fi defagum di nga li cioli di bari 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 juroom benn wër